tey ci convocation gouverneur bu Kaffrine pour présenter benn projet Welldi Lamothe financé par Exim Bank à travers le programme d'accès universel du Sénégal nga xam ni gouvernement Sénégal dafa fixé woon atteindre accès universel ci Sénégal gi yëpp am courant à partir de 2025 ci waxtu nga xam ni communauté internationale bi mi ngi ko wax en 2030 la ko bëgg a jubale ci àdduna bi yëpp. donc bu Sénégal waxee ni moom 2025 la ko bëgg a def xam ngeen kon ni ay liggéey bu mag a mag la Sénélec sumb à travers des programmes yu bëree pour nga xam ni courant bi ñu jéem ko yóbbu ci dëkk yëpp. loolu moo ñu indi woon tey doon présenter programme bi nga xam ne dafa soxal diwaanu Kaffrine pour ñu waxtaan ak waa dëkk bi waxtaan ak autorités locales yi chef de service technique yi maire yi wax leen programme bi ni mu tëddee lan la wundu ci biir Kaffrine ak yan jafe-jafe lañ ci mën a am ñoom ñu wax ñu ko comme ça ñun ñu jël ko en compte ci développement projet bi. loolu moo ñu fi indi woon tey ñu ànd ci nag ak Exim Bank Welldi Lamothe bi nga xam ni moom moo koy exécuter ak le chef de projet ak cabinet environnemental bi nga xam moo ñu accompagner pour les études environnementales et sociales. On a constaté vous avez omis mais vous n'avez pas pris en compte le département de Malem Hodar. waaw loolu la favorisé dans la région. Pourquoi? Oui, c'est ce que j'étais en train de dire. En fait, Sénélec développe plusieurs projets. Ce projet-là concerne certaines localités. Mais certainement, le Birkelane, le département dont vous parlez, est dans un autre programme de Sénélec, qui n'est pas l'objet de notre réunion aujourd'hui. Il y a le programme PAMACEL qui est dans la région de Kaolack, globalement, Kaolack et Kaffrine, et qui est aussi dans la zone sud. Il y a d'autres programmes comme BEST, PADEAS, KFW, PADERU, d'autres programmes qui sont déroulés simultanément. Donc on était venu juste nous parler de ce programme du projet Welldi Lamothe, mais quand même, toutes ces localités-là, comme je l'ai dit, puisqu'on va atteindre l'électricité l'accès universel en 2025, donc ces programmes-là sont déjà en cours d'exécution. On parle d'équité territoriale là. Oui, c'est pourquoi je vous dis que tous les programmes sont en cours d'exécution sur l'ensemble du territoire. Plusieurs programmes en cours. Donc on est en train de faire des CRD similaires partout. Au même moment où je vous parle, il y a une rencontre similaire qui se déroule à Fatick. Malem ci la bokk de. waaw Malem ci la bokk loolu laa doon wax sànq bi ñuy commencé ma ni Sénélec dafa war a atteindre accès universel 2025 gouvernement du Sénégal donc programme yu bëri la ñu sumb di ko dérouler tey nag dañ doon ñëw di waxtaan ci benn kese nga xam ne mooy Welldi Lamothe yan dëkk la soxal lan la concerné lan mooy liggéey bi ñu fa war a def loolu moo ñu fi indi woon tey mais terewul am na yeneen programme yu nga xam ni Sénélec mi ngi koy développé yoo xam ni commencé nañ ba pare yoo xam dinañu commencé mun naa ci citer PAMACEL BEST PADEAS PADERU KFW projet yu bëri yu nga xam ne ñu ngi koy doxal boolewul ak extension yi nga xam ni Sénélec mi ngi koy defal boppam à travers les quartiers donc bu ñu bëggee atteindre accès universel bi comme ni ñu ko waxee 2025 kon comprendre ngeen ni gox yëpp la soxal tey nag dañ fi ñëwoon ngir rek présenter projet bi nga xam ni gouvernement américain à travers Welldi Lamothe moo ko financé mais terewul dëkk yooyu yëpp ñu ngi ci waaw jërëjëf. Welldi Lamothe projet la boo xam ne direction générale de Sénélec moo koy déroulé. mu bokk ci programme suñu waxee programme Welldi Lamothe projet la mais am na yeneen projet yu fi nekk yoo xam ne ñoom ñëpp seen mëbët mooy ñu atteindre électrification accès universel à l'électricité à l'horizon 2025 pour un taux de 100%. donc Welldi Lamothe projet la boo xam ne Exim Bank US gouvernement américain moo ko financé téeméeri millions de dollars la boo xam ne pratiquement Sénégal bi yëpp lay jël. région yëpp lay jël Kédougou daal moo ci bokkul donc projet bi ñetti volet la am na volet bu ñuy wax périurbain mooy ci milieu urbain yi am na volet rural mooy ci surtout dëkk yoo xam ne dafa xaw a sori ak ville bi am na volet tamit rural boo xam ne cette fois-ci boobu solaire lañ koy defee donc Kaffrine nag moom 6 localités lañ ci am te 6 localités yëpp ci périurbain bi lay ñëw. donc suñu waxee périurbain ay poste lañ koy alimenté te poste yooyu dañuy wax ne mooy poste préfabriqué ay poste la yoo xam ne c'est réduit yu ndaw la yoo xam ne du créer ay lu ñuy wax impact du créer impact yu bëri donc facilement mën nga ko réaliser ba pare réseau souterrain la maanaam câble bi ci suuf lay nekk donc looloo ñu fi indi pour ñu mën réaliser ko projet bi 36 mois la mais Kaffrine certainement puisque juróom benn localité lañ ci am rapidement d'ici 2024 suñu exécuter normalement dinañ mën a teg poste yëpp réaliser ko. démarrer nañ projet bi lii ci exécution projet bi la bokk def nañ première visite bi ba identifier ba xool localité yëpp
donc actuellement ingénieurs yi ñoo war a ñëw def plan yi ñuy wax plan yi tracé yi fu câble bi di jaar pour su paree lu ci des mooy indi matériel bi installer ba pare mettre en service donc projet bi démarré na c'est en cours et c'est de très bonne voie. Directeur, une question. Pourquoi l'on constate tout le temps à Kaffrine des coupures partout, surtout en Ghana, hein? Qu'est-ce qui explique cela, s'il vous plaît? coupure xam nga man projet moomu fi indi mais coupure yi soo leen seetloo mën nañu wax ne Senelec depuis quelque temps ñëpp gis nañ ne y a beaucoup d'amélioration waaw réseau électrique nag moo mel noonu coupure mënul ñàkk surtout ak hivernage bi mais lii day wane ne rek tamit suñu mbëbët que coupure yi ñuy wax yëpp ñun Senelec toujours ñu ngi jéem a xool nuñ koy améliorer ak projet yi parce que projet yi su ñëwee non seulement électrification la mais day indi réseau bu bees gën a ñoŋalaat réseau bi ba coupure yooyu yëpp wàññeeku incha allah loolu moo ñu fi indi te dinañ ko kii waaw. parce que seen réseau bi nekk ci kaw toujours ngelaw li avec l'hivernage day am. waaw surtout le réseau souterrain boobu moom ngeen.